yow mo defalé ñu ngi ni ligéla light amut da len stop match bi light amut jéfé fa ñu bëgga yapp waaw defalé yaangi ni da ngay gëna light amut waaw bu muy ré defalé yaangi ni ñu ngay gëna light amut waaw this is the level of Gambian football légui fi lañ tollu ay match ñoo lifin light amut ma ngi ni live in direct ma ngi ci stadium bi players yaangi di gëna waaw ground bi holen ground bi holen ground bi holen nonsense rek holen holen li boy boy si la galon play fi la galon play ground bi dafa tay legi yeah fi la galon play yeah li comme foro boy yeah players yang ni digina light amut waaw ay sa popo yeah